comme que fii résolution la taxaw na ñu ko gis. dama bëgg mu dellu si ci kër gi man bàyyi naa lépp mu set. ndeysaan tu vois. ndeysaan. man da dellu ci sama wet man moom laa soxla j'ai besoin de mon mari. masa yàlla na ñëwaat ak jàmm ci barke Seydina Muhammad dina ñëwaat. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum sénégalais yi dama bëgg ngeen nekk ay nit kii ngeen dégg muy jooy nii ci laay fu engagé peut-être beneen gel moo doon woo engagé mais kii du bëti barke Serigne Babacar si nekkul bëti mooy jooy naan damaa soxlawaat sama jëkkër ndax ñu bëri nga koy dagg di ko dugal kii du bëti engagé moo leen gën a xam ne kii du bëti lan moo tax engagé warul génn mu leeral ne kii du bëti parce que day bëgg bës day bëgg ngeen koy dagg di ko dugal kii du bëti man Adama ku xam bëti xanaa yéen xamu leen bëti xanaa xamu leen bëti yéen xàmmeewu leen voix Serigne Babacar laa la waatal barke Serigne Babacar si kii di wax ak engagé di jooy du bëti tey nag ku bëgg ay information yu leer yu clair et net source bu leer nañ ak yeneen i bagage 22h Sénégal na la fekk ci live bi salaamaaleykum wa rahmatullah astafirullah sax 22h du fekk match champion league yi jeex 23h 22h Sénégal 23h la fii way c'est bon 22h 22h 10 rek dégg ngeen ok